asalaamaaleykum wa rahmatullah jàngat TV ñu ngi leen di nuyu ñu ñëw ci matal lañ fi diggee woon incha allah jëmoon ci information internationale yi aju woon ci réewum Russie ak njiitam di Vladimir Poutine ci tukki bi nga xam ne amaloon na ko fan yi jëme ci ñaari réew ci réew yi arab yi nekk Moyen-Orient muy Arabie Saoudite Imaaraat Poutine jugin woo xam ne mësuñoo gis benn tukki bu mu amal benn ci continent bi ci àdduna bi ba noppi demee fa noonu te mooy jóg ànd ak ay avion de guerre yoo xam ne ñoo ànd ak avion présidentiel bi njëkk muy jóg fu ne ci ñaari réew yi te mu yebal fa ak sécurité bu doy ñu lay taayal ko xaar ko ba mu dikk ñu taxaw ko ba mu pare ci ab visitam ñu àndaat ak moom ba ni mu àggewaat Russie loolu li ko waral mooy ñoom waa Russie xam nañ ne Moyen-Orient bi moom ci kilifteefuk Amérique la nekk maanaam moo ko contrôlé ay base militaire am yi gën a bari ña nga foofu ay xaritam ak ay alliés ñoo fees Moyen-Orient bi dell mu am fépp ay satellite di contrôlé mboolem xabaar yi jaar foofu yépp te ñoom waa Russie umpale wuñ ñagasoo ak noono gi dox seen diggante ak Amérique ndax seen wujj la mënu leen a attaqué directement ndax doole ji mu yor junni toll wala ju ko jege moom la waa Russie yor xeex ak koo xam ne yaag moom soreewu leen ay doole wala ngeen tolloo ay doole nag am ca ndam mën na laa jafe moo tax ñoom américains yi toujours xeex bi ñuy gën a tànn ci réew yi nga xam ne réew yi am doole lañu ba mënuñ leen a song mooy xeex boo xam ne indirectement lay doon mooy nga bàyyi sa waay ba muy xeex nga dugg ca di jàppale ka muy xeexal teg ko ay sanction tëjal ko jaww ji ci réew yi nga xam ne ànd nañu ak yow tëjal ko ndox mi ngir ay botoom ba noppi di yëkkati xaalis bu takku boole ko ngànnaay yi gën a diis di ko jàppalee ka muy jàkkaar lool comme niñ ko gisee mu koy defal Ukraine di yëkkati ay ngànnaay di ko jox pour mu mën a xeex ak Russie nga xam ne mënta xeex ak Russie directement waaye mi ngi xeex ak moom indirectement ndax mi ngi ànd ak ay alliés muy occidentaux yi di jàppale Ukraine lim man kon nag boo jugee jëm ci foo xam ne sa kër noonu la il faut nga fagaru booy jaar foo xam ne nii sab noonu ko contrôlé la ci gën a bari il faut nga fagaru naka noonu bu fekkee da ngaa jëm ci ñaari dëkk yoo xam ne xariti sab noonu lañu il faut nga fagaru muy Arabie Saoudite di Imaaraat xariti Amérique lañu moo yore seen sécurité comme ci amul base militaire base terrestre ci sa biir suuf am na fa base aérienne wala mu am ko ca la la jege yoral leen seen sécurité yoral leen seen renseignement ñi di ko fay ay impôt mu di leen sàmm di leen jaayi ngànnaay ñuy jëflante ak moom ci wàllu jënd ak jaay ak anam yëpp loola waral mu jógin woowu li waral mu dem ci ñoom it mooy bëgg a gën a rataxal digganteem ak ñoom gannaaw ñoom ñaar ñooñu naka jekk mosuñoo dugg ci guerre bi mosuñu cee wax mosuñu cee jël benn sanction dañ cee neutre naka jekk te xam na ne Moyen-Orient bi it ñetti réew yi bokk nañ ci réew yi ci ëpp influence muy Iran te bu dee Iran xaritu Russie la foofu moom nooy na ñoom ñaar séq nañ jàmm dem lanteeg dikk lanteeg jàpp lanteeg joxante ngànnaay ba ci ngànnaay yi nga xam ne Russie ni ngi ko doon jëfandikoo ci biir ay dëkk ci Ukraine am na ci ngànnaay yoo xam ne waa Iran ñoo ko jox donte ca njëlbeen doon nañ ko weddi waaye jàppante gi ci wàllu ngànnaay moom am na ci bu wér kon kooku moom digganteem ak moom rattax na mu dese woon ko ñaar ñee muy Arabie Saoudite ak Imaaraat bokk na ci lii tax itam mu dem ci ñoom mooy jubla woon américains yi ne tëj gi ngeen ma bëgg a tëj ci àdduna bi ci wàllu économie ci wàllu diplomatie ñoom seen yéene mooy ber Russie nga xam ne du mën a tee tukki moom Vladimir Poutine yenn activité yu aju ci doxal li mu bëgg a doxal du ko mën a tee loola waral ñu fexe ñoom américains yi ànd ak occidentaux yi fexe ba utiliser Cour pénale internationale mu daal di lancer mandat d'arrêt
international contre Vladimir Poutine nga xam ne loolu bu ñu la ko xasee def sëg tukki fu ne ci àdduna bi dootul yomb ndax réew yi nga xam ne dañoo bokk ci cour bi ñëpp dogal ba jóge ci cour ba da leen di engagé boo fa demee dañ lay jàpp ndax ndigal liñ leen jox mooy tax waaye nag cour boobu moom muy cour pénal international problème bi ci am mooy réew yi àdduna bi yëpp dañ cee tënkuwul 193 pays ñoo nekk ci Nations Unies ñoo ci nekk membre muy téeméeri réew ak juróom-ñeent fukk ak ñett 123 pays ñoo ci bokk ci cour pénal international maanaam ñoom ñoo signé charte bu Rome bi taxawal cour boobu muy La Haye kon des na yeneen juróom-ñaar fukki réew yoo xam ne reconnaître ruñ boobu cour d'accorduñ ci ay sartam engagé wu leen ay dogalam noonu benn dogal du fa jóge bu ñuy jëfe duñ ko jébbal seen doom it bu di ko àtte ci anam gu mën a doon ba ci Amérique mi jiite loolu bokkul ci boobu cour reconnaître ko mosu faa yóbbu jenn doomam ñu koy àtte bu dee Siin d'accordul ci cour boobu bu dee Russie it joxe woon na ci signature am joxe sa signature wane na lii war naa mën a nekk ak nekk ci membre nag day ñaar yu bokkul moom mosu cee nekk membre waaye joxe woon na signature am waaye 2008 bi nga xamee ne ni Russie mi ngi xeex ca Géorgie ca la waa Cour pénal international doon def ay enquête ne dañuy xool ba xam crime de guerre am na foofa am déet boobu la Poutine gisoon ne ñii daal occidentaux yi la ñuy liggéeyal moo tax ñu dikk di lijjanti lu mel noonu ca la retiré woon signature am daal di dellu gannaaw kon signature am boobu jëloon na ko te it mosu cee nekk membre même Ukraine bi nga xam ne moom mooy dooleel loolu it Ukraine bokkul ci Cour pénal international waaye comme mi ngi ci guerre te gis na ne boobu dogal arrangé na ko te mooy ñu lancé ab mandat d'arrêt international contre Vladimir Poutine moo tax mu ànd ci mel ne moom daa bokk ci cour bi waaye sax ca dëgg-dëgg bokk ci woon ci lu ko jiitu bokkul ci ñu signé charte bu borom beneen bi ci topp it réew yi nga xam ne ñoo nekk membre ci cour boobu toll ci 123 pays li gën a bari ci ñoom mandat d'arrêt international boobu ñu def contre Vladimir Poutine dañ cee àndul ñu bari ci ñoom dañ ko contesté ndax dañoo gis na daal cour boobu daa mel ne moom dañ leen di utiliser ngir ay jubluwaay ci wàllu politique wala néewal doole réew moo xam ne ànduñu ak moom waaye daa mel ne dëgg ak njub dëgg des na leen a yitteel ba ci réewum Arménie président ba bokk na ci Cour pénal international gannaaw bi la wax ne moom da cee bokk ngir protéger réewam ci song yi ko Azerbaïdjan di song waaye bokk ci pour contre Vladimir Poutine te loolu doonut loo xam ne sax ñoom buñ ko xasee génne comme ab dogal rek réew yëpp mën nañ ko jëfe parce que Omar al Bashir ñu jiite woon Soudan Cour pénal international tegoon na ci kawam mandat d'arrêt te teewul am na réew yu mu doon dem yoo xam ne signé nañ charte ba bokk ci cour ba te taxul ñu jàpp ko moo xam Jordanie dem na fa moo xam Afrique du Sud dem na fa même Poutine mi it ci biir biñ lancé mandat d'arrêt international bi am na ay réew yu mu dem yoo xam ne signé nañ charte boobu bokk ci La Haye te jàppuñ ko dem na fi Tadjikistan dem na fi Turkménistan te autorités yi jàppuñ ko loolu man bañ ko lancé laa waxoon ne loolu wax ko moo gën a yomb jëfe ko maanaam jàpp Poutine loolu doonut lu yombe noonu ndax bi ci jiitu mooy Russie bokkul ci cour boobu beneen bi ci topp it adduna bi moom yaakaar naa ne ku ci gëstu as tuut xam nga li fi xew xam nga ne réew yu mag yi li ñuy tëral saa buñ tollee ci jëfe ko réew yu ndaw yi lañ ciy tënk waaye ñoom bu leen neexee xëttu ko te dara du leen ci fekk su fekkoon ne Cour pénal international cour bu maandu la buy dox ci dëgg ak njub am na ñu gën a mérité fuuf dem fa ñu dul ñañ fay yóbbu lu ëpp ci ñañ fay yóbbu ay nit ñu néew doole la ñuy doon ñoo xam ne li gën a bari ñoom seen saa yi ñu nekk Afrique doonoon ay chef d'état africain gajj gi lay nañu yann leen yóbbu fa te pourtant ñoom defuñu lu tubaab yi deful dëgg la am na loo xam ne tubaab yi ñu leen ci tànn ci wet waaye tubaab yaa ngi raw ñi ngi def lu raw
li yenn africains yi di def. su fekkoon ne cour boobu cour bu mandu la Nicolas Sarkozy mi jiite woon France nëga ni ma nga woon foofa kon ñu koy àtte. jafe-jafe yi Mali nekk, Burkina Faso nekk ci, Niger nekk ci ay terroristes yu leen sonal lëmbe seen réew yi di rey ay civil di tasaare seen infrastructure yi ci anam gu nekk, tasaare seen kaaraange, mënuñu am benn stabilité. ñetti réew yooyu jafe-jafe yooyu ñu nekk kan moo leen ko yóbbu ku dul France. Nicolas Sarkozy moom moo attaqué woon Libye faat Kadhafi tasaare dëkk ba, terroriste ya fa nekk bañ xeexalee France ba noppi ñoom ñoo fa jógee dem dugg ci ñetti réew yooyu. ñoom ngay fekkaat Mali, ñoom ngay fekkaat Burkina Faso, ñoom nga fekkaat Niger. français yi jógewaat foofu dikkaat foofu ne dañuy xeexat terrorisme am fa juróom-ñeenti at di jëfandikoo seen ressources. te attaque gi ñu attaqué Libye teguñ ko ci fenn fu leer fu dul jaay doole ak bëggoon faa jëlee koo xam ne gis nañ ne amalu leen fa njariñ, nekkul seen pion, aw askanam la fa nekkal. ñu jiñ ko ne moom amul démocratie, sàmmul àq ak yelleef doomu aadama, day def lii day def lee comme tubaab yi ni ñuy def rek fu ñu bëgg a song militairement dañ lay ëyibal taqal la yoo xam dara xasawu ca pour mën a dal ci sa kaw. bañ dalee ci kaw Libye moo indi jafe-jafe yi am yëpp am ci réew yi Afrique rawatina ñi nga xam ne France moo leen colonisé woon. kon su fekkoon dëgg ak njub ñoo yitteel waa kii boobu lu ñuy xaar ci autosaisine ci jàpp ko Nicolas Sarkozy lancé mandat d'arrêt international pour atte ko te defuñ ko ndax lan doomu réew mu am doole la moo tax muy France. caaxaan taxul ñoom ñu jot te français yi duñ jébbale seeni doom ñu leen di atte. beneen bi ci topp su fekkoon ne maanute moo am ci boobu cour George Bush mi fi jiite woon Amérique kan moo tasaare Afghanistan def fa ñaar fukki ati jaar. kan moo tasaare Irak rey fa lu ëpp million ci ay doomu aadama def fa juróom-ñeenti ati jaar. ak yeneen yoo xam ne nii ay crime de guerre yu ne fàng leer nañ yuñ def te taxul ñu xalaat yóbbu leen boobu cour. américains yi duñ ko def, kenn yóbbu leen yàbug di leen ko defal itam. kon sart yi ñu fi teg moom sart yi pour néew ju doole yi ñoo ko tax a jóg, pour réew yu néew doole yi ñoo ko tax a jóg. waaye réew yi am doole yeeg seen njiit yi am doole yi ñooñu seen yoon nekku ci liñ fi tëral ci àdduna bi lu leen neex la ñuy def te mën naa bañu mujj fenn. ndax waa Cour pénale internationale bokk na ci ni laytoo dañoo wax ne crime de guerre am na ci xeexu Russie beeg Ukraine ndax ne ñu Vladimir Poutine mbooloo ci ukrainien yi ci dëkk yi nga xam ne Ukraine moo ko moomoon dafa tuxale ay xale daal leen di gàddaay loo, moo xam mu gàddaay loo leen ñu dugg biir Ukraine, moo xam mu gàddaay loo leen ñu jàll feneen te loolu dañ koy tere, crime de guerre lañ koy jàppe. loolu daal lañ ko jiiñ ba lancé seen mandat d'arrêt international jëme ci moom. looloo waral ñu ëpp ci ñu bokk ci cour bi dañoo contesté boobu décision gis na lii daal daanaka bundu xataal am réew rek muñ jubluwut ak di ko xeex di ko jaare ci wàllu droit moo ko waral. waaye dese naa tege ci am jub nag bëgg a dar benn réew daal tëj ko ba nga xam ne ñoom du ñu génn duñ dem te ñu daal leen di bedd ci àdduna bi mooy jubluwaay bi. waaye dese naa tege ci dëgg-dëgg ci maandute moo tax ñu bari taxul ñu ànd ci. ndax ñoom américains yi ni ñuy amee ay renseignement ci li leen wër réew yu mel ne Russie it noonu lañ koy amee. ndax ki nga xam ne mooy John Kirby nga xam ne mooy coordonnateur de communication stratégique bu conseil sécurité bu Maison Blanche moom fan yi rek wax na ne ñi ngi bàyyi xel Russie bu baax a baax di ko surveiller ay relation digganteem ak xariti Amérique yi nekk ci Moyen-Orient bi. te it nee na kiñ ci gën a bàyyi xel ci digganteem ak moom mooy digganteem ak Iran ndax seen diggante rattax na te jëflante bi ci wàllu ngànnaay sori na ndax am na ay ngànnaay yu bari yoo xam ne ni Russie faagaagal na ci Ukraine te Iran moo ko jox. Iran it am na ngànnaay yu muy xaar ci Russie mu jox ko ko. te gis na ne ñoom ñaar seenu lëngoo mën naa bañ a jur jàmm ci moom. bu juree jàmm ci moom it mën na ko bañ a jur ci ay alliés. wax jooju nga xam ne John Kirby bi wax na ko nag nga xam ne ñu ngi koy surveiller bu baax a baax fi muy dugg ak ay tukkeem ak ñi muy waxal ak xeet yu mel noonu moo tax moom ba muy jógit mu fagaroo noonu jugéen woo xam ne nii daanaka avion présidentiel bi amul genn côté booy mën a xool bu ko avion de guerre dul féete. waaye bokk na ci li yokk taxit tukki boobu am mooy li xew diggante Palestine ak Israël
jàppante boobu américains yi dugg ci di jël ngànnaay yi gën a diis di jox Israël mu dal ci kaw Palestine te loolu arab yu bari neexu leen donte seen diggante ak Amérique lañ ciy sóoraale ak rattaxoo ga bokk na ci li Poutine waxtaane ak ñoom mooy jekk naa jàppalante ak ñoom ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu commerce lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu militaire lépp lu jëm ci jumtuwaay boo xam ne dañ ko soxla moom ubbi na buntam pour jëflante ak ñoom ñaawlu xeex bi diggante Palestine ak Israël ñaawlu américains yi dañuy ngembe Israël mu dal ci kaw Palestine loolu lépp rek pour gën a mën a jege arab yi pour gën a mën a jëflante ñoom wan leen ne leen maa ngi seen gannaaw leen metti moo metti maa ngi ak seen position ñoo bokk lépp xam nga ki nga xam ne moom moo jiite ministère des affaires étrangères bu Amérique muy Antony Blinken avant xeexu Palestine Israël bi tàmbale wër na fu nekk Moyen-Orient bi dem ci réew yi mu jàpp ne mën nañoo dugal seen loxo ci jàppale Palestine moo xam ci ngànnaay moo xam ci kàddu moo xam ci anam gu mën a doon mu wax ak ñoom ngir ñu jàpp ci seen jàmbur ngir xeex bi gën a mën a yomb ci Israël ndax xam na ne bu ñu arab yi duggee mën naa metti ci ñoom loolu moo tax it ki leen daal di jóg pour wane ak njàppale ci ñoom wane ak rattaxoom ak déggoom ak ñoom lépp rek kenn ku nekk da ngay dox loo man pour mën a néewal doole sa morom ni américains yi di jàppale Ukraine pour jàll leen ci kaw Russie Poutine dem noonu lay jéeme nu mu rattaxoog arab yi ak nu mu ànd ak ñoom ngir loolu doon luy mën a affaiblir Amérique indirectement su ko mënul directement jaar ko ci ay alliés jaar ko ci ñi nga xam ne bokk na ci ñu gën a xaritoog ñu ci Moyen-Orient bi gën a beesalaat digganteem ak ñoom amaat ak ñoom ay accord ci wàllu wu ne ci li nga xam ne réew du réew war nañ ko mën a jëflante loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a tënk rek ci tukki bi ba tey des na yeneen information incha allah yu ajuwaat ci jàppante gi diggante Russie ak Ukraine waaye dinañ ci ñëw beneen jotaay bu soobee yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah